dañuy sant Serigne Touba ndax lépp Serigne Touba moo waxoon ne màggal gi bu jotee lu waay am te mën ko na moo koy defar lu ko tàmbalee ci ginaar ba ci gëlëm nag xar lépp lu waay am rek te mën ko na nga ko def ci bés bi fii moom mooy Jannatul Maxwa mooy Jannatul Maxwa maanaam dama gis but ba but ñu teg fi ay mbana fu ne ay mbana lii ndax dañ ca war a def ay ñam lépp dañ ko war a togg gaa yaa nga fay di defar ci gétt ga gaa yaa nga fay defar boo paree da nga fay dem maanaam lépp loo xamante ne mbana teg nañ ko fii dañ koy togg buñ paree jébbal ko doomu aadama yi dañuy yeb ay oto ñii di dem Baxiya ñii dem garage bu bees ba ñii dem feneen ak feneen fépp foo xam ne daal doomu aadama dañ fay dajee dañ fay togg joxe fa lépp daal lépp luñ fi def fii dem doomu aadama yi ñoo ko moom lépp ñu leen xam ne doomu aadama yi ñoo ko moom lépp daal leen xam ne doomu aadama yi ñoo ko moom Touba daal boo fi ñëwee di nga gis loo mës a gis man bi may deuxième fois may ñëw Touba parce que damaa sori Gambie laa jógee mais bi ma ñëwee ak léegi li may gis daal yéem na ma surtout bi ma dugg see Jannatu damaa yéem daal Jannatu moom ku xam Cheikh Béthio xam ne maanaam berne moom Jannatu ñoo ko moom bu ñu nee màggal Touba berne rek Jannatu ñoo ko moom ndax fii moom lépp loo xam ne daal wàllu berne boo ñëwee Jannatu dina la berndeel te nag lu ci gën a neex mooy ñi koy togg dañuy ànd ak yéene pour togg doomu aadama yi. laa gis ñi koy def dañuy ànd ak yéene. waaw dañuy ànd ak yéene bëgg koo jox jaam ñi. pour bëgg koo jox jaam ñi. loolu moom la Serigne Béthio doon nekk tey jii ñun ñi nga xam ne Serigne Saliou moom lañu yaakaar ci lañ nekk lépp loo xam ku fi ñëw ubbi na la buntu yëpp mais journaliste lépp lu nit mën a laaj ci doomu aadama rek na ko laaj bu ñu ko laajee dinañ ko toll. jërëjëf kontaan nañu ci yow daañu fi dellu si waat bu soobee yàlla daañu dem fa nga ñu wax ne nañ fa dem xool li nga xamante ne moom la gars yi def gars yi mu ngi noonu fii mooy Jannatul Maxwa